kon sëñ Mor nag bu ñëwee dajale ñooñee ñëpp di leen màggal dox na dox yi nu maamam wam doon dox ca kër Seyxul Xadim te mooy fu bokkam yu tedd yooyee nekk ku ci nekk mu boole la ci boppam tudde aw tur moom xam ngeen ni lu rëy la ku ko defal nit mooy seen diggante sori woon na seenu ànd it la muy tekki mooy rafetoon na kon sëtub kooku nag bu ñëwee dajalewaat loolee nga xam ne moom la maamam doon liggéey dafay wane ni kon ab denc la bu ko sëriñ bi dencaloon ndax maamam moo doon doxin wu mel noonu kon bu ñëwee boolewaat ñëpp di leen màggal kon loola moom dañuy jàpp ni lu ko sëriñ bi dencaloon na ndax lii moom ñëpp ko bëgg te it lu am solo la ndax léeg-léeg mu tudd koo xam ni jàmbar la ju làq woon ci nopp yi wala mu làqu ci bët yi waaye bu ko tuddee rek ñu waxtaan ca moom dem ci ay jaar-jaaram nga yëg ni jàmbar dëgg ngi nii te boobu liggéey moom la ko yàlla taw fee xele nag dañoo ñëwoon rek ci kàddu ko mën nañoo wax njabootu Cheikh Aliou Touré gépp dante ñëpp a ngi ñëw waaye mën nañoo wax ci seen kàddu biig lañ fi teewal fi fédération Cheikh Aliou Touré te sëriñ Xaadim nekk ca bopp ba te loolu sëriñ Misi mi it mënoon na ko def ndax mooy vice président bi topp ci sëriñ Xaadim waaye sëriñ Mohamed mi yor kàddu sëriñ bi itam ñu ñëwoon ci aw turam waaye ñun ñii di wax itam ñoom man la ñu jiital ci sëti Cheikh Aliou Touré yi kon mel na ni kon su ma fi teewal naa fi njabootu Cheikh Aliou Touré gépp ñu ameel ko nag cant ak ngërëm nii mu toogee nii fu sëriñ bi nekk ci bis noonu lay taxawee ca moom du fa jóg kenn du ko gis ànd ak laxasaayam sëriñ Mor bu xewlee day mel ni kër gi yëpp a xewle ndax danañ am mbégte lool teew fi ngir wan bokk ak xarit yi ko wuy si ni jëmma ngi nii joo xam ni mboolem kër Cheikh Aliou Touré gërëm nañ ko ci jikkoom ak ci doxalinam ak mboolem léppam koy tudde alxuwatu naim force buy nelaw sëñ Mor moom day jëf loo ne mën na ko boo ko gisee nag doo ko xam bu ñu wut alal wut leen nit ñi maa ngi koy wax biig rek ko alal boo ko soxlaa boo jógee jawali ca day daw waaye da ngay soxla yi koy joxe dale ko ca doomu aadama yi ak yu ni mel nee na su boobaa alal la lay wut si waaye dootoo ko wut moom nag noonu la ko yàlla binde xam naa la may tëje rek mooy bayit woo xam ni xam naa lii Seyxul Xadim wax na ko lii dana ca mën a dugg lam no aleykum ya mahsaral ixwaani bi taahatillahi bila udwaani yéen mbooleem mbokk yëpp maa ngi leen di déggal ngeen topp yàlla te bañ a noonu di wax ne inna tahabuba huwa al imaanu bëggante mooy ngëm yàlla mu mel ni kon lii sëñ Mor di woote dañuy defal tawféex ñu nekk ci ndigalul sëriñ bi ndax koo tudde maamam bëgg na la buñ fi dajee bëggante am waaw loo tax mu ne li ahlihi sururu wal amaanu ña bëggante mbégte ñeel na leen kóolute itam ñeel na leen kóolute ci mbëggante la mën a am ndax boo tëddee sam xel day daal da ngay xam ne sa morom ci jàmm rek la yéene jàmm rek la nekk ci yow daal di wax safaan ba ni amat tahaasuda fa li saqaawa bañante nag mooy ek texee di yaquudu ahlahu bila alawa nee na day wommat ña ko def ci lu neexul mooy ku ne boo tëddee doo am jàmm kon sëñ Mor bisam bii dañuy muccal ci loolu ñu mën a dund la nga xam ni moom la ñu sëriñ bi wax ñu itam la nga xam ne mooy ay njariñam kon ñoo ngi leen di sant itam yéen ñi ñu fi fekk nga xam ne ñoo ngi leen di seetaan ba léegi ngeen ànd ko ak moom ci kaddu yi ci yëgle gi mboole seen bàyyiwu leen dara ay bis moom damay wax ni lu ci nit def rek defal nga ko Serigne Touba waaw ndax ñooñee nga xam ni jaayoon nañ seen lépp seenu njureel seenu juddu seen man seen pexe ngir Serigne Touba xam ni Serigne Touba rek a man Serigne Touba rek a am Serigne Touba rek a ami pexe ñu jël seen lépp jox ko Serigne Touba ngeen taxaw ngir jëmmal leen ngir fàttaliku leen yéen it kenn demul ngeen des yàlla na leen sunu borom dimbali ci barkeb Cheikhul Khadim pàcc aajo yi saahiran wa baatinan jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah